salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen ay ci ñu dugale leen jus ñetti façon jus dañ ko compiler nag parce que recettes yi dañu bëri te temps bi xat na tourné nañ ko bu yàgg mais liggéey bi nokko si moo tax mu xaw a yéex a dugg voilà donc premier jus bi dafay ñëw nekk ananas menthe bu neex a neex a neex dinaa leen bindal numéro Marie Rasoul léegi su ma paree moom am na ananas surgelé ak ay fruits rouges framboise fraise bàyyiwul dara yépp la am na ko en jus am na ko en surgelé am na ko en pâte bàyyiwul dara donc su ngeen bëggee defar seen ay jus yomb contacter leen Marie Rasoul c'est super pratique dinaa leen bindal numéro am léegi su ma paree incha allah donc du coup bi ñu mixé suñu ananas ak suñu menthe ba mu set dañ koy ñëw passer au tamis comme li ma leen waxoon bële passé bu leen hésiter benn yoon jël tamis bu xaw a gudd bu xaw a dijj tuuti comme ça après jus bi da ngay gis sa feuille menthe yi wala bu dee citron basilic bi ni muy féeyee ci biir jus bi loolu dafa rafet dafa artistique daal dafa rafet donc du coup ce qu'on va faire mooy bu ñu seggee ba pare ñu écumer mooy dindi fuurit yi nga xam à chaque fois boo mixé jus gis nga ko day nekk ci kaw donc c'est pas ni agréable à voir dafay nëbb sa couleur jus ba pare boo ko solaalee ci sa bouteille c'est pas agréable donc da ngay écumer dindi fuurit yi ba mu set ayca ñu daal di yëngal mais ñu daal di ci def bubble tea gis ngeen ko damaa jaxase ñaari bubble tea de chez Marie Rasoul s'il vous plaît voilà gis nga ko noonu mais mes amours jus bi neex na bu ko defee awma benn pression lu dul daal di ciy def sucre vanille fleur d'orange suukar bu yem ndax ananas yi dafa saf suukar ba pare waaw nga yëngal mais ni nga ciy séenee perle de bubble tea de chez Marie Rasoul mais non nee naa la man jus bi ma ko defaree yàgg na man léegi mu mat 2 semaines pratiquement bi ma ko tourné ak léegi mais ku ma servir jus yi nga laaj ma li siy éclaté lan la ndax perle de bubble tea ñu servir leen ko tamit mënul ñàkk suñu digganteeg yéen ñu daal di leen koy dresser servir leen ko voilà mais jus bi c'est désaltérant ba pare du si gën a neex mooy dafa woyof maanaam tabaski bi def leen ci jus yu woyof te yi ma leen indil yépp jus yu woyof la yu neex yoo xamante ni bii du la diisal fenn wallaay jëlal loolu lii neex na nag lii neex na ayca mi ngi noonu gis ngeen ko buñ leen ko dresselee ba pare mënul ñàkk suñu diggante ak yéen nag ñu daal di dugg ci beneen jus boo xamante ni bii moom it tamit day ñëw daal di sublimer seen table ayca lu ñuy def tout simplement mooy teg suñu mixeur daal di mixer melon ñaari melon lañ dagg mixer ko ba mu nooy ñu sotti ci passoire bi gis nga ko muy segg duñ ca yem de ngeen naan foofu lay yem du ca yem foofu lay yem du ca yem ma jël màdd mes amours melon màdd bii wàcce na réew mi ba zéro super bon douceur u melon bi acidité màdd bi non combinaison bu doy waar laa leen di tegal ni je vous le jure neex a neex bay bëgg a dee bu ko defee ñu segg suñu melon ba mu set ñëw jël màdd bi dañ ko mixé tuuti soo ko mixé gis nga dafay bàyyi pulpe yëpp da ngay gis sax màdd bi nu mu dangee mooy gën a dang soo ko baxalee ba pare doo perte benn propriété voilà bu ko defee gis nga ñu segg suñu màdd dama ko sotti nag ci passoire bu gën a yaatu comme nu ma leen doon expliquer sànq parce que comme que màdd bi dafa am ay pulpe te bëgguma pulpe yi rëcc ma voilà ma sotti ko ci passoire bu gën a yaatu comme ça je récupère les pulpes de màdd waaw gis nga ko noonu segg ko nal ko ba nga xamante ni bii instant bi kiiwu màdd bi yëpp dem na ma daal di écumer waaw bu leen koy fàtte c'est super important dafa am loo xam day yàq sa jus pour rien donc sooy liggéey moom defal yëpp correctement rek bu ko defee nga am qualité boo xamante ni bii c'est assuré walla bu ko defee seetal ma lu may def comme nu ma leen koy wax depuis boobu ba tey rek sucre vanille suuti fleur d'orange daal di suukar jeex na tàkk yëngal waaw ngeen naan lu neex a neex mes amours jus bi woyof na neex na am na peps ndax ñi bëgg acidulé moom bu leen hésiter ci bii c'est super bon ayca bu ko defee ma daal di leen koy xelil xam ngeen ne xañ na sama digganteeg yow servir leen ko waaw gis nga ko noonu daal leen koy tourner tuuti mu jeegu dafa neex nag bu ko neexee tiitaru dafa neex ayca mi ngi noonu gis ngeen ko suñu jus màdd melon pare na mais mes amours li boo leen ko reprendre doo leen ko regretter de essayez leen ko c'est super bon
ayca bu ko defee ñu daal di jàll ci beneen jus nii de laa leen ko defaree tey compilation ñu daal di dem nag ci suñu citron basilic. Citron basilic bi boo leen di seetlu dugal naa ko yaa pratiquement plus de 2 ans ci sama page mais chaque année man dama koy reprendre moom ak ananas menthe bi chaque année des fois nag ma jël citron bi def ci menthe jël ananas bi def ci basilic mën nga ko jàmmante nu mu la neexee c'est à vous de voir mais jëlal rek boo jëlee sa citron nga centrifuger boo centrifuger ba pare gis nga ko noonu am sa jus bu doy bu leen amul centrifugeuse bu leen paniqué jël leen mixeur bee dagg ci jus yi sotti ko ci def ci ndox mixé ko ba mu nooy ngeen segg amul pression maa leen ko wax amul benn pression gis nga ko ñu récupérer suñu jus de citron daal di koy passer ci mixeur bi dama ko naxoon segg mais comme que dama war a mixer basilic bi gis nga dama koy sotti ci mixeur bi jël basilic bi daal di ko ciy def directement bu leen ci lésiner dafa war a saf basilic dafa war a saf ma yokk ndox dinañ ci yokk ndox bu bari nag parce que xam ngeen citron dafa puissant te comme que jus bu woyof lañ bëgg def leen ko jus bu light ma daal di ñëw segg jëlal non seulement mu jël sa jus de citron bi nga xam dafa vertoon gën a foncer couleur bi parce que basilic bi dafay bàyyi couleur bi mais l'odeur de ça non je vous raconte. nii ma toll nag ci audio bi dama ko supprimer sama kii bi moo doon sonné commercial bi client yi jënd nokkos la ayca bi ngi noonu yéen woote leen 77 625 83 83 ngeen jël seen pagu nokkos ayca ma nga noonu bu ko defee ñu daal di ñëw écumer ba mu set wecc comme nu ngeen koy gisee noonu walla gis nga ko noonu waaw comme nu ma leen ko waxee rek da yàq jus donc du coup dindi leen ko ñu daal di sotti sucre vanille daal di sotti fleur d'orange daal di sotti ndox waaw bii moom da ngeen koy kooj ba mu oyof xaw ma ndax xam ngeen lan mooy kooj maanaam dolli ndox ba mu woyof ma daal di gestu yem ci kii bi am nu mu tudd passion bi laal ko ca tuuti mais jus bi yéen jus yi ma leen wax essayé leen ko benn par benn di ngeen ma indil nouvelle ayca mi ngi noonu ñu daal di sucré ba mu saf sàpp ayca buñ ko suukaree ba mu saf comme nu ngeen koy gisee noonu lu ñuy def tout simplement rek moom it mooy daal di ñëw dressé leen ko mënta ñàkk suñu digganteeg yéen waaw ñu xellil leen ko tourneel leen ko mais jus yaa ngi noonu neex na bay bëgg a dee essayé leen ko super bon gros bisous.